ak dëgg la ñuy woote ak njub waa asamaan xam nañu ko waa suuf xam nañu ko. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin amin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi moo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bii nga xam ne moom mooy Kazu Rajab di bis bu barkeel lool sunu borom feeñal ci ñaari yërmande mooy Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne ci la gane jamono di yërmande sunu borom joo xam ne nii ba léegi rek ba fii ñu toll nii rek barkeem daj na àdduna sépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñépp ñi ngi jariñu ci barkeem sunu borom gërëm ko ak rasuulillaahi ak xaadimu rasuulillaahi murit yépp gërëm ko mën nañoo wax ne kenn ku nekk ci murit yi rekk am na lu mu yëg ci digganteem ak Cheikh Mouhamadul Fadilu ci taxawu gum ko taxawu ak jàppale gum ko jàppale loolu nag yamul rekk ci ñi mu jamalante woon waaye ñi ñëw gannaawam ba ci sunu jonni tey jii nit ñu kenn ku nekk mi ngi yëg digganteem ak Cheikh Mouhamadul Fadil ci taxaw gum ko taxawu ci baatin ak ci saayir ndax gaa yi yàlla yi duñu faatu seen ruu day des di buntub yërmande di buntub njéggal di buntub xeetali jëm ci mbindeef yépp rawatina nag jaamu yàlla yi nga xam ne dañ leen a sopp ci seen xol te muy dëgg ci ñoom Cheikh Mouhamadul Fadilu du di ku soppulu koo xam ne mbëggeel gi mu amoon ci ñépp ak yërmande gi mu amoon ci ñépp te am ko ba léegi sax ak taxawaay bi mu am ci ñépp ak oyof gi ak dal gi ak yaatu gi ak yéwén gi ak sutura su bari si ak teraanga ju yaatu ji ak xettali gaaw gi tax na ñépp a ngi koy yëg mi ngi dund ci xolu ñépp ñoo ngi ñaan sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem sunu borom yokk ko ay ngërëm ci xaadimu rasuulillaahi way juróom wu tedd wa nga xam ne moom rekk la bëggoon ci xolam mbëggeel goo xam ne
mbëggeel féetewu ko kaw doonoon ku làq ngërëmal sëriñ bi ci baatin ak ci saayir sunu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem jeneen yërmande ji ci des itam mooy bis bi nga xam ne si la sunu borom wooxe woon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ngir dalal ko ca pays bu sell ba muy fa nga xam ne fa la ko joxe julli juróom yi mën nañoo wax ne bis bi itam julli juróom yi ci lañu juddu moom it nekk buntub yërmande di lu ñuy setal di lu ñuy laabal comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam doon waxee bu fekkoon ne am na ci yéen koo xam ne ak dex dafa nekk ci wetu këram mu cay sangu juróomi yoon bis bu set ndax dana deseeti tilim ñu ne ko déedéet mu ne noonu la julli yi juróom mel dafay setal sunuy xol ak sunuy xel ak sunuy ruu daf ñuy fóot ci bàkkaar te daf ñuy laabal te daf ñuy jegeel sunu boroom subhanahu wa taala kon ñu gën koo jàpp bu baax te gën koo fonk bu baax a baax te koy sellal itam di ñaan sunu boroom mu nangul ñu lépp rekk lu ñuy jëf ak lu ñu yéene insha allahu taala bu ñu àggee ci guddi gi naafila yi ñu def ko rekk sunu kemtulaay kàttan ku mën a matal juróom fukk yi nga fexe ba matal ko ngir barkeelu ci juróom fukki julli ya nga xam ne moom la sunu borom njëkkoon a wax moo tax ku mën a def ci guddi gi juróom fukki raka ci faatihatul kitaab ak ayatul kursi ci bu jëkk bi ba ca des faatihatul kitaab ak suratul ixlaas ku ci man juróom fukk baax na ku ci man ñeen fukk wala fanweer wala sax ñaar fukk ba fukk lu ci waay man rekk baax na waaye ku ko mën a def juróom fukk mu def ko waaye ku ko mënu itam mu yéene ko ndax wér gi tolloowul cawarte gi tolloowul ak yaatu gi moo tax lu ci waay man mu def ko rekk lu ci waay mënut tam mu yéene ko bu ñu sëlmalee naafila gi ñu jàng suuratul Israa buñ noppee ñu teg ci suuratul Najmi lu ci nekk benn yoon baax na bu ñu noppee ci loolu nag buñ noppee ci loolu lu ñu mën a gungee guddi gi ci alxuraanul karim ak xasida ak salaatu ala nabi ñu def ci sunu kémtulaayal kàttan ndax guddi gu barkeel la guddi gu barkeel la lool sax waaw gaa yi yàlla yépp xam nañu barke bi nekk ci guddi gi moo tax yàlla nañu ko sunu borom jagleel ñun ñépp waaw ñu ngi jéggulu ci kàddu gi bu baax xam naa dañoo mel ni lu xaw a soj rek waaye alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi sant sunu borom bu baax a baax bis bi itam bépp taxawaay bu ci waay mën a am rek na xam ne sunu borom dégg na lépp te gis na lépp
ñi ngi koy ñaan mu nangul ñu lépp te tànnal ñu ca ay mayam la nga xam ne moo dëppoo akuk tabeem akuk yaatoom mu defal ñu ko ci baatin ak ci saayir alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi mu ne jërë ngeen jëf tabarakallahu ñu tàllal loxo yi mu ñaan bismillah خصوص الخلوب هند السجود لك يا سيدي بخير الجهود وبك الله يا جليل فلا سيدانيك في خليس الوفود وبكرسيك المكلل بنور إلى عرسك العصيب المجيد وبما كان فوق عرسك حقا قبل خلق السماء وصوت الوجود ساك إذ كنت مثل ما لم تصل قط إلها عرفت بالتوحيد فجعلنا من المحبين المحبوبين المقربين الحاسخين لك يا الله يا ودود وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا صللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله ودمر كل اعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله امين يا رب